nit ñi si boppam laa bëgg ñu amaat confiance ci seen bopp. Because this world we live in is tough. parce que nit ñi tamit dañoo war a xam ne àddina bi ñuy dund nii dafa metti yombul. It's tough. It will beat you down. gis ngeen àddina bi ñu nekk di fi dund nii boo fi nekkee di dund te dëgëroo àddina bi si boppam moo lay toroxal. The world and the life that we live in is the ultimate competitor. nit ñi nañ xam ne gis nga dund bi ngay dund noonu moom mooy combat bi gën a metti bi nga war a affronter. It will try to take you out. It will find your weakness and it will fucking just hammer you. parce que fii nii àdduna nit ñi dañuy exploiter say faiblesse pour gaañ la maanaam li nga xam ne xam nañ ko si yow nga xam ne buñ ko waxee dinañ la toroxal dañ koy wax pour toroxal la. It's like a personal curse. maanaam daal benn combat personnel quoi. 100%. oui à 100%. So if I can help you build belief, donc man su ma mënee dimbali nit ñi fexe ba ñoom ñu amaat confiance ci seen bopp. build confidence gën a gëmaat ci seen bopp. to the point where nothing can hurt you because you know exactly who you are. nga xam ne dañuy dem ba àgg foo xamante ni si dara dootu leen mën a déstabiliser parce que xam nañ bu baax ñoom ñooy kan. You've faced your demons. nga xam ne nit ki day dem ba àgg foo xamante ni si affaire yi nga xamante ni da koo ragal yépp day mujjee ñeme dem def leen face. You're able to fucking say, okay, now I can now talk to people about what I went through. I'm no longer embarrassed. I'm no longer ashamed. man dama bëgg si boppam nit ñi dem ba nga xamante ni si dootuñu amati honte si seen bopp maanaam dootuñu am gàcce si seen bopp. Being ashamed is one of the biggest things that kill people nowadays. saa xamal ni fii nii gars yu bëri ñi ngi dee dara reyu leen lu dul gàcce. In their minds, kill them from moving forward. I'm ashamed of myself. gars yu bëri ñi ngi taxaw si benn place mënuñoo avancer c'est parce que dañoo am gàcce si seen bopp pour ñoom niñ mel gàcce la. Don't ever be ashamed of anything you've done in your life. bu leen mës a am gàcce si njuumte yi nga xamante ni si dal na leen si seen àdduna. Face it, fix it, make it better. nangu leen ni nag da ngeen a juum ngeen réparer li ngeen mën a réparer te ngeen fexe nekk ay nit ñu gën a baax si li leen dese si seen dund. We are humans. xam leen ni ñun ay nit kese lañ. But then again, if you always think that we're humans, you will always just be a human and always make the same fucking mistakes. te tànk nag yaa ngi nekk nit xamal ni njuumte du la mës a wàcc. You must take this knowledge that you learn from all this shit is knowledge. yow da ngaa war a xam ni njuumte yooyu noonu nga jot a def si sa àdduna yooyu noonu da nga ko war a utiliser comme ay leçon pour li la dese si sa àdduna. Because while you're probably fucked up, it's probably something happened to you in your life. lan moo tax nga taxaw fi nga taxaw noonu mënoo avancer c'est parce que en fait xalaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk sa bopp te ñemee goo affronter leen xalaat yooyu ñoom ñoo la bloqué ba mën a goo avancer. Go through the archives, dig it up, study it. saay gis nga affaire yooyu noonu nga dem gas kaam ba mu xóot nga suul ko da ngaa war a dem sulli ko jàkkaarloog affaire yi affronter leen. And then use it for yourself. That's the main purpose for me right now. léegi nag boo leen sullee nga xam ne yow lii yow yaa ko moom nga utiliser ko nag comme force pour gën a mën a avancer si sa àdduna.